Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey day ñëw présenter leen benn astuce bu am important seen iPhone voilà avant ça ñu ngi lay demande fekk ne bii mooy première fois bi ngay dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal aimer vidéo partage activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo wax ne dugal ñu ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis te astuce bi la mooy naka koy def ba activer raccourci si sa iPhone maanaam naka koy def ba régler heure boo ba rangeler sa iPhone mu wax la mu wax la benn texte boo xam ne yow yaa ngi si activé ça veut dire que yow heure boo ko balancé rek texte bi nga xam ne moom nga activé rek moom da la koy wax voilà léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg def c'est très simple léegi da ngay dem si barre de recherche d'application bi nga tapé raccourci voilà léegi bu fekkee ne trouvé woo ko foofu noonu boo génnee nga xool sa application yi voilà di nga fa trouvé muy raccourci voilà léegi boo ko waree ba gis ko léegi nga cliquer ko voilà léegi boo koy doog a cliquer fii la lay page bi la lay tijjil léegi am na fu mu la bindal automatisation voilà mooy si deuxième option bi léegi da nga koy cliquer voilà léegi boo cliquer automatisation léegi voilà léegi ñun dañoo activer ay raccourcis yu bëri ba pare moo tax léegi nag bu fekkee yow activer googu bëri bu fekkee yow activer googu benn da ngay dem fii plus bi nekk nga cliquer ko voilà boo xoolee si option si kaw am na fu mu la bind am na plus bu mu la def nga cliquer ko léegi dem automatisation personnelle voilà léegi nga cliquer automatisation personnelle voilà léegi bu tijjee ko da ngay def automatisation personnelle léegi nga wàcc ba suuf léegi yow lan nga soxla muy heure boobu ba raxas sa téléphone rek mu wax la benn texte boo xam ne yow yaa ko si def voilà léegi da la indil mode économie d'énergie indi le niveau de la batterie indi le charge léegi fan ngay utiliser muy fi mu la bindal charge voilà chargeur voilà léegi moom ngay cliquer voilà léegi boo cliquer chargeur da la indil deux options benn bi mën a la boo xam da nga bëgg boo branché chargeur bi wala da nga bëgg heure boo déconnecté chargeur bi mu wax la benn texte boo xam ne yow yaa ngi si activé voilà léegi yow naka nga def da ngay cliquer chargeur léegi boo cliquer chargeur da lay indil est connecté wala est déconnecté maanaam yow da nga bëgg boo déconnecté boo débranché chargeur bi wala da nga bëgg heure boo connecté chargeur bi rek mu wax la texte bi nga xam ne moom nga ko activé léegi dañuy jël buñ branché suñu chargeur léegi boo cliquer suivant léegi da ngay cliquer fi lu bind ajouter un action léegi nga dem si recherche voilà léegi da ngay dem si barre de recherche boo cliquer ajouter un action léegi yow da ngay taper texte voilà léegi nga taper texte léegi da la indil texte voilà léegi nga cliquer texte léegi yow fii da ngay bind texte bi nga xam ne moom nga bëgg heure boo branché sa chargeur rek moom mu la koy directel voilà léegi cliquer texte bi léegi nga dem bind texte bi nga xam ne heure boo branché sa téléphone rek moom da la koy wax léegi dañuy def Like Mobile Sénégal votre chaîne de technologie voilà léegi nag texte bi ñuy def heure bu branché suñu iPhone rek texte bi moom la ñuy directel comme si que ne comme si que voilà comme si que ñun comme si que dafa am kenn kuy wax ne yow branché nañ sa téléphone wala si que yow yaay xool texte boo xam ne neex na la rek wala texte boo xam suwaa na la rek nga def ko ñun suwaa ñu def si Like Mobile Sénégal votre chaîne de technologie léegi boo cliquer texte ba pare léegi da ngay am na fu mu la bindal suivant léegi da ngay cliquer directement suivant léegi boo cliquer suivant am na fu mu la bindal demande avant d'exécuter léegi da ngay fekk ñu coché ko yow léegi da nga koy décoché voilà léegi boo décoché léegi mën nga def ok léegi boo defee ok voilà léegi yow boo ok ba pare rek man bu la neexee mën nga génn léegi nag raccourcis yi nga xam ne activé nañ ko ba pare suñu téléphone moom moo nekk nii voilà léegi raccourcis yi yëpp ngeen gis ñun dañ ko activé si suñu téléphone ba pare voilà léegi nag voilà léegi yow bu fekkee ne dafa am boo xam ne da nga si bëgg annulé voilà bu nga tapé texte bi voilà nga laaj ko annulé voilà mais yow li la intéressé mooy def nga rek bi nga xam ne moom moo la intéressé ba pare muy ba branché de sa téléphone rek moo la texte bi nga xam ne moom nga si activé léegi ñun activé nañ ko ba pare léegi yow boo toogee ba mu yàgg léegi raccourci bi nga xam ne texte bi nga xam ne da nga ko si dugaloon maanaam neexu la nga bëgg koo changer c'est très simple léegi nag ngay defaat mooy da ngay duggaat fi mu la bindal raccourci kon yow toog nga ba mu yàgg rek nga bëgg a changer texte bi léegi da ngay duggaat raccourci léegi nga def automatisation voilà léegi boo defee automatisation léegi mooy deuxième option bi léegi yow doo demaat plus bi que parce que activé nga ko ba pare léegi da ngay dem texte bi nga xam ne defoon nga ko ba pare nga cliquer ko voilà léegi boo cliquer nga laa di tapé texte bi
léegi nga effacé ko léegi boo ko effacé rek automatiquement léegi nga def texte bi nga xam ne moom nga swap pour def ko niveau maanaam texte bi nga xam ne moom nga bëgg a def moom nga bëgg a defaat léegi nga laaj koy tapé voilà léegi foofu la ñu yemale vidéo bi di leen jox dig daje di leen jox rendez-vous si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile jaa ngeen def à la prochaine ñu leen wax ne bu leen fàttee di abonné